wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la tahtarihim zulamu sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i barki baram Tuuba raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wa ahnani wa akrim bihi rabba jërëjëfati baram Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal daayira Muxaddamatul Xidma su ngeen déggee loolu nag mooy ndigal lu kawe dafa ñëw ci daara ji muy lan muy bisu xasida bi am la set te sëriñ Amsatu Mbàkke di ko def ca Touba ca Jaalibatu bés boobu lañ wax ne daayira Muxaddamatul Xidma la ñu jox wàllu organisation ci gamaat bi mu taxaw fa ci wàllu sécurité comme nañ ko daan defee at yi weesu ci barab yi ñuy jàngee waaye tamit ca fa ñuy defee cérémonie bi kon képp koo xamante ne si nii yaa ngi bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi lay woo incha allah ci kattanu yàlla bu dee la set bi samedi la ajjuma ñëpp dañuy France Touba incha allah ci kattanu yàlla xam ngeen ne sant si nañ ko tedd ki Cheikhul Khadim bu wér a wér mooy am nañu kër léegi Touba kon foofu bëgg nañ incha allah ajjuma ji le 6 ñëpp France foofu su ko defee bu ñu xëyee fajar ñu mën a dem ca Jaalibatu waaye balaa ñu faa dem nag ci guddi gi dañuy dem Jaalibatu waxtaan dafa réunion xam liggéey bi nan lañ koy doxalee su ko defee ñu mën a delluwaat ca daara ja di leen fàttali tamit ne incha allah ci kattanu yàlla le premier mooy màggalu Mbàkke Kajoor màggalu Mbàkke Kajoor nag ñu ciy soññu bépp góor yàlla waaye ñu ci soññu bépp soxna waa Touba Dakar Touba Louga Touba Ngunjaan Touba Mbour Ñaling campement Ngexoox waa Touba Gambi Touba Ziguinchor waa Touba Tamba waa Touba Mauritanie waa Touba diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di soññu incha allah ci kattanu yàlla ci màggalu Mbàkke Kajoor bi nga xam ne dañoo fas yéene dem wuy ji xalifa Cheikh Sidil Muxtaar xam ngeen ne màggalu Mbàkke Kajoor ca jamono Cheikh Sidil Muxtaar la ñu joxoon ndigal li ñu koy taxawee ba tey kóllëre googu nag mu ngi wéy ba tey bu ñu jàllee nag le premier la sept nag mooy bisu xasida bi jërëjëfati borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal da nga koy jox